بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد سيد الأولين والآخرين، رضي الله تعالى عن خاتم الولاية المحمدية سيدنا مولانا الشيخ أحمد تيجاني رضي الله عنه، ونوارث سره وفيده مولانا شيخنا الشيخ إبراهيم ابن الحاج عبد الله نيس. Bokki yi gannaaw sant yalla julli ci yentou sallallahu alayhi wasallam, ñaan yalla mu gëreem ñu suñu sëriñu baax yi, man seen mbokk seen soppe Mohamed El Habib Dembe, ma leen nuyu di leen ziaré, di leen ndokkel, di am mbégte mu rëy, di leen yëgal xew-xew bu mag muy majlisu zikri bi nga xam ne baaxawoon nañ doon ko def at mu jot. Te ren mooy nekk 4e édition bi. Ñu defoon ko daaw jéeg ak daawaati jéeg daaw mbas mi taxoon ñu defee ko rek ci dajaloo defoon ay ñaan. Ren nag incha allah danañ ko def muy bés boo xam ne incha allah mu ngi war a tolloog le 26 février 2022 incha allah fii ci Guédiawaay ci wetu kër Madinatul Huda, ci wetu kër Cheikh Ibrahim Sall radiallahu anhu, ci rompoy hôpital dal jàmm, loolu mooy adresse bi. Ñu ngi ci oo ñëpp, muy bés boo xam ne bés bu am solo la incha allah. Ci suba si suñu xëyee danañ wàccee ay kaamil, danañ def nañ jàng ay tur yàlla, danañ def ay ñaan incha allah. Bu ñu demee ba 5h30 ci la jotaay bi di tàmbale, mu nekk si kër yoo xam ne tur yàlla kese lay doon incha allah. Suñ jule timis ñëpp ñu àndor def wasifa, suñu paree continuer jotaay sikar bi. Dégg nga, soog a dugg nag ci waxtaan yi nga xam ne mooy conférence bi ci bés bi. Conférence bi nag thème bi ren importance zikr la, mooy dégg nga soloy sikar mooy lan, mooy njëriñu sikar. Ki koy def nag mooy suñu mbokk borom xam-xam bu mag boobu di suñu doomi bàyyi, suñu soppe Oustaz Aliou Ndao incha allah moo koy def, comme ni ko daan defee at mu jot. Kon nag jotaay baa ngi noonu, maa ngi ci oo soppe yi, di ci oo mbokk taalibe yi, di ci oo dégg nga képp koo xam ne yaa ngi wax achhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah. Lépp nañ ñu ngi koy def ci ndigale suñu xalifa Cheikh Mohamed El Mahi, ñaan yàlla guddal fanam ak ki ko fi représenté fii ci Dakar muy Cheikh Mohamed El Amin. Waaye ci ndigale suñu mag suñu xalifa Cheikh Mohamed El Kabir. Ñu ngi ci oo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.